MDN TV, vos besoins sont nos priorités. N'oubliez surtout pas de vous abonner et d'activer la cloche de notification. ñu ngi leen di nuyu di remercier presse bi yëpp ci invitation bi ñu ñëw répondre ko fii nii ñun duñu guddal li ñuy war a wax ñi ñuy jiitu wax nañ ko sunu intervention ñun dañ koy axé au-delà de Massata parce que li ñu war a wax ci Massata ñi ñuy jiitu wax nañ ko liñ dul nangu mooy dafa am yu nga xamante ni dafa am ay pratique yuy am assemblée nationale te à chaque fois su ko un opposant defee ñu bëgg a jug dal ci kawam te su ko parti au pouvoir defee ñu ne ci tekk tekkaaral ñun li ñu seetlu ci réew mi mooy Macky Sall dafa bëgg a taal réew mi ndax pas plus tard que hier gis nañ benn décret bu mu jël di nommer Serigne Bassirou Gueye bi nga xamante ne nii ñi ngi wax ne ci rapport gendarmerie bi ñu ngi ko ci tudd naan dafa falsifié ak falsifié wu ko ñu xëy suba mu nommer ko moom daal ku nga xamante ne nii yaa ngi def luy taal réew mi wala yaa ngi def lu nga xamante ne nii dëppoowul ak yoon Macky Sall mi ngi lay dooleel ci réew mi loolu nag dañ wax ne mënatul a continuer beneen fait bi nga xamante ne nii bëgg nañ ko wax fii mooy le rôle du président de l'Assemblée nationale mënuñu nekk ci institution bu nga xamante ne dafa am kilifa ñu ne mooy président assemblée bi donte xam nañu ne niñ ko fale sax ñun d'accord ñu ne noonu lañ ko war a fale ñu fal ko nit ñi respecté ko mu nekk président de l'institution mu war su nit dérapé mu rappeler ko à l'ordre ñu gis ne dafay bàyyi des députés yi nga xamante ne dañu far ci camp présidentiel ñuy wax lu leen neex te du leen rappeler à l'ordre loolu nag mënul continuer aussi di am buñ bëggee jàmm am beneen fait bi nga xamante ne nii seetlu nañ ko ci assemblée mooy dañu am impression que ne Omar Youm sax dafa nekkul président groupe parlementaire parce que la fay xew lépp Farba Ngom moo koy instrumentaliser moo koy orchestrer bureau la ñuy dugg nas lañuy nas génn mu jël ay jigéen di leen bëgg a këpp ci kanamu askan wi di leen bëgg a jaxaseeg àdduna loolu aussi mënatuloo continuer il faut que ñu arrêter li soxna Fatou Ndiaye wax man loolu laay wax mënuñu ñoom ñu ne le président Macky Sall jaral na leen seen bakkan ñeneen ñi am ay président yoo xam ne moom mooy nekk seen parti te du leen jaral seen bakkan donc ñoom lu leen Macky Sall jaral ñun suñu ay président parti jaral nañu ko rawatina suñu leader yi nga xamante ne ñoom la ñu am fii ñu nekk ci opposition bi nañu xam ne nii bu ñu arrêté suñu arrêté wul luñ ci bëgg ñu dem ci parce que réew mi nag kenn gënuñu fee dëkk ñun ñoo bokk réew mi lu koy defar la ñuy wax lu koy ñoŋal la ñuy wax mais am na lu nga xamante ne nii kon ne du ma ko topp fa ngeen jëm dafa soriwul nañu wax ne ñu arrêté violence bi à l'Assemblée nationale bu nit ki fayoo nañu seet la ko indi lan la mënuñu wax ki fayu te waxuñu ki tooñ man ku wax ki ne diw tooñ na diw fayu na mën nañ ko comprendre waaye diw fayu na te diw tooñul loolu kenn mënu ko comprendre ci benn république bu nga xamante ne nañ démocratie am na fa nañu arrêté parce que lii xew nii nag à vrai dire mënatu la continuer dama gi wax benn wax comme fii attaque bi ci Serigne Moustapha la porté peut-être moo waral tey conférence de presse bi man de ba ma juddoo léegi mosuguma gis ko attaqué Serigne Moustapha am ci ndam donc nag nañu xam ne nii laal nañu laalaake te bu ko Massata deful woon itam keneen dana ko def te bu ko Massata deful keneen dina ko def te bu ñu defaatee leneen ñeneen dañ defaat leneen salaamaaleykum wa rahmatullah waaw mbokk yi defe naa ni ñu ngi bëgg a àgg ci cëpp. MDN TV, vos besoins sont nos priorités. N'oubliez surtout pas de vous abonner et d'activer la cloche de notification.